نبينا بنور وادي. Assalamualaikum warahmatullah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbokki Sénégal mbokki àdduna bi yëpp ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di ñaan yàlla feebar bii nga xam ne moo dugg ci réew mi suñu borom jëlee ko fi. waaw lii nga gis nag waa daaray Ruq Koki 2 la mooy daaray Ruq Koki 2 yaakaar naa ci Ruq Koki la génnee waaye nag boo gisee ñu def vidéo bi du dara lu mooy sàkku ndimbal rek ci li nga xam ne moo xew instant bi ndax dongo yi moom wax dëgg yàlla seen lépp a taxaw ndax seen sutura ak liñ daan am mooy di yalwaani di dundal seen bopp te loolu dem na ba daanaka couvre-feu gi da koo nëbbu ba mënatuñ cee am dara kon loolu yëpp ñu ngi ci sàkku ndimbal di ci sàkku képp koo xam ne jot nga vidéo bii ñu ngi sàkku ndimbal ci daara ji waaw lépp lu waaye mën a am loo ñu mën dimbalee ci koor gi te gis ngeen ko couvre-feu gi waaw mbooloo mi yëpp boo xoolee daanaka seen bu reer mu ngi nii waaw booli bii mooy seen bu reer ay jaamu yàlla ñoo ko fi indi te yaakaar naa ñii defal yàlla ñu ngi ci réew mi te it kenn gënut ko yelloo xale yi nga xam ne alxuraan kese mooy seen métier alxuraan kese mooy seen bëgg-bëgg ñoom yàlla kese lañ fi nekkal kon ñi ngi sàkku ñaan daal di sàkku ndimbal ci ñëpp képp koo xam ne jot nga suñu vidéo incha allah ñu ngi lay sàkku ndimbal waaw numéro téléphone yi xam naa dinañ ko jàllale moom it képp ku ciy sàkku leerlu rek nga woote ci numéro yooyu 77 931 95 03 ak 77 074 63 41 waaw wala nga woote 78 216 19 03 waaw numéro yaa ngi noonu di sàkku ñaan ci ñëpp waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah.